nee na kon dafa mel ne. nee na ñu ngi yeesalaat bëgg-bëggub sunu jëwriñu dëkk bi. ñoo ngi koy sottal. nee na yàlla nañ ci dajee ak ndimbalam ak ndamam rek. lamp yi ni ngeen ci taxawee. nee na lu mel ne lamp yi ni ñu ci taxawee. lu mel ne sax saayirus baat bi. maskana xurujin min salabin. bay bi jiitaloon nga xam ne du fab leer dàqe koog lëndëm. nee na day mel ne taxawaayu lamp yi sax saayir si firi na loolu. xam nga liggéey bi ngeen def moom. nee na liggéey bii ñuy def moom. nee na day leeral. nee na day leeral wax joo xam ne Serigne Fallou waxoon na ko Cheikh Anta Diop. nee na bi Cheikh Anta dikkee ne ko dañoo bëggoon ku nu jàppale ndax dañoo bëgg a liggéeyal réew mi. nee na sëñ Fallou da ko wax ne ko loolu day xalaat bu baax la. waaye da nga fee fekk nag ñu la fi jiitu. ñoo xam ne fi nga jaar rek lan jaar. wuute xam-xam. wuute xam-xam. ba ne am nañ xam-xam. nay dañoo bëgg a defar. ñu ànd ak ñoom ci loolu. soo bëggee nag mber ma. da ngay dugg ci biir liggéey ba. bu sa loxoy ràññi ko. ñu xaasal la rek ber la jàppale la. waaye nee na ñun ñii nag. nee na seen loxo ngi ràññi ko de. nee na cërub dëkk bi bu mu mën a doon. baye boo ñu séenu rek ne ma naan ci suñu loxo. nee na daal yàlla nañu mucc ci mbooleem gàllankoor yi ak ndog yi. nee na ñu ngi lay ñaanal di la xaasal ci barke Cheikhul Khadim. sunu borom mi nga xam ne moo amug wér. amug yàgg. am ndimbal. yàlla na dimbali. nee na di la seereel. nee na ci ak cant ci mbokk taalibe yi mu àndal. Fallou Ndiaye mii nga xam ne moo njëkk a tudd baatu Touba ci kanam. ñëpp rek. ak si Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou waaw ak sëñ Fallou waaw.